nañu xam ne faatu du soppi mbaaxu aji baax waaye itam du soppi itam kàccoor ko kàccoore maanaam ko ne la nga faatuwaal lool nga yóbbaale du rekki wilaaya ceeb julit du rekki ak noono ceeb yéefar itam su fekkee nit ki dafa ni yàlla muy wali yoom ci àdduna wilaaya googu dafay sax ca barsaq ak ca yomal xiyam ku nekkoon noonu yàlla ci àdduna it ba tey noonoo ko du wàññi yàlla dara waaye noonoom nga dafay des ak moom ca barsaq ak yomal xiyamati te kenn ko rek des def na ko xisaab kemtulaayal xaalam rek kenn ko nekk sa tolluwaay ci la yàlla xisaabi yàlla laa yazlimu naasa shay'a walakin anfusahum yazlimun su doon neen yàlla neen du tooñ kenn waaye nit ñi ñoo teñ seen bopp moo téema yog dénkaane waat fàttali waat te soññe waat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege naam bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin il amin wa ala alihi wa saxaabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin bokk julli di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi nu santee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal Cheikh Xadim léegi nuyu bokk julli di ñuy teewlu yëpp fuñ ma nekk di ndokkee Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fii Sëñ Tuubaa sun borom bàyyi ko ci sun kanam mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba àggale yéenam yëpp Cheikh Amadou Mokhtar mi nga xam ne itam mooy kilifa ak liggéey bi mooy itam ñu ñaan sun borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér àggale mboolem yéenam yëpp nuyu mboolem waa wilaay yëpp rafet luy taxawaay yu am solo yi xam ni ko def at mu nekk muy tànn ay bés di ci fàttaliku waaye dawlu yi nga xam ne dañ noo jiitu te ñu war leen a fekk ëllëg fàttaliku leen ci ay ñaan indi ci ay bind jàngat ko yoo xam ne dana jariñ ñiy dund loolu la am solo la yàlla suñu doon nangu mboolem ñaan yi ñu ñaan yëpp tàggale ko ci ñoom ñu ngi koy ñaanal yàlla dool leen jégal ak yërmande ak tawfiix yi barakaat fa ñu nekk dañ yeex leen a fekk mu nekk lu am solo ndax sun borom xam nga faatu dafa nekk sunnatun kawniya minallahi taala dafa nekk sunnatullahi fil kawni lu yàlla dogal la ci àdduna loo xam ne ala kulli xaal faw nit ku nekk dana ci jaar innaka mayyitun wa innahum mayyitun la sun borom waxoon yéen du saaslam dangay faatu mboolem nit ñëpp dañuy faatu luy dund nekk dana faatu kullu man alayha faan lu ne ci àdduna lu nekk lépp fi jóge jëmi sun borom rek fi des wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram jëmi sun borom képp moo fi des léppay dem kii faatu nag waxtu tolloo ci waajtaay ak bu faatoog gannaaw faatu yëpp maam ay xàq yu ko nit ñi ameel muy xuququl amwaati alal ahya àq yooyu nag yi jiitu mooy nit ki bu tolloo ci sukuraat war a gan woon gannaaw àddina dëgmal alaxir ngir dajeek boroomam ñuy jàngal ko suurtu yaasin salaasalaam moo ko wax iqra'u ala mawtaakum yaasin na ngeen jàng yaasin ci seeni way faatu loolu mooy bu faatoogut bu tolloo ci waajtaay rek nga di ko jàng mu di ko dégg ndax yaasin dafa ay bégle yu am solo ci sunu doon di bégle ci wàllu aljanna ak mbégte ya xéewal ya ki koy dégg te nag alaxira daa tax mu gërëm daje boroomam ngir xemem xéewal yooyu su fekkee ko xam la ñuy wax la bu loolu it barkeeb alxuraan bi ndax fa yaasin dafa nekk lu barkeel lu jeexite ci jullit ci musleek kaaraangeek yu bare kon di ko jàngal yaasin ci bu tolloo foofa bokk na ci xàq yi nga xam ne ñuy dund dañ ko ameel ba ca topp mooy talxiinu shahaadateen talxiin mooy sako baati seede yi ndax salaasu dafa waxoon ne képp koo xam ne laa ilaha illa mujj na ci làmmiñam dana tàbbi aljanna
kon benn ñu tudd baat seede wala ñu wax laa ilaaha illallaah mu di ko dégg buñ ko ne wax ko nag buñ ko ne wax ko rek mën na ko jàpp ne du ma ko wax te loolu boo xëy musiba lay doon ci moom kon nañ koy wax rek mu di ko dégg ngeen mu fàttali ko ngir mu wax ko te bu ko xasee wax nag nañ ko sori balaa waxaat leneen ndax dañoo bëgg loolu mujj ci aw làmmiñam kon bokk na ci talxiin googu ba seede yi bokk ci xam ne ak ñu ko amel xaraam na nag nit ki toll foofu ñu di ko photo mbaa ñu di ko filmer waree su ko photo waree su ko filmer ci tolluwaay bu mel noonu ak bu faatoo ba noppi dañu tere ñu di ko photo wala ñu di ko filmer lu dul nag maslaxa da ko waral xam nga léeg-léeg nit faatu ci barab boo xam ne kenn xamul ko doon amul benn identification bu ñu ko mën a xamee ñu photo ngir tuulee ko ngir ko xam bu ko mbokk gisee xam nga loola terewuñ ko ngir loola parce que loola amu ci nag moom di ko photo wala ñu di ko filmer loolu dañ koo xaraamal kon bokk na ci xàq yi mooy bañ koo filmer wala ñu di ko photo ci tolluwaay boobu kon loolu bokk na ci li nga xam ne xàq yuñ ko amel la xàq ba ci toppit mooy su faatu ba noppi ñu gëmmal ay bëtam sallallahu alayhi wasallam daf ko defoon daal di wax ne bu ruux gi di génn bët yi da koy topp maanaam saa bu ruux génne buy dem bët yi da koy topp mooy waral muy ubbi bëtam mooy doon topp ruux gi di ko xool gëmmal googu ñu koy gëmmal itam ba tey ci xàq yi ko amel la bokk ba ca topp ci xàq yi ñu da koy tàggaleeg yére yim faatoo dañ ko ca war a rafleel niñ ko daan defe julli daan defe yoon saas rek lañ ko defalu tam moom dafa bokk ci ay jagleem moom ak nag ñi nga xam ne dañoo faatu ci xar yi itam kenn ñëw itam lañ faatoo kenn du leen sang waaye lañ faatoo moom leen dencal ndax lu garaat la ci ñoom waaye ku du ko nag bu faatoo rek yére yim faatuwal dañ ko war daal di dindi ci moom bokk na ci xàq itam ñu bañ koo rafleel mooy bañ a wuñ ñaawraam bañ koy sang sañee su ko wuññi bam set wicc wala ñuy xool awraam dañ ko war a suturaal nañ muur dara ci moom dañu wut morso bu woyof lal ko ci kawam seen lox lañu ron loolu di sotti ndox mi jàll ñuy bomb waaye sañee su ko rafleel nag wala ñuy xool awraam loolu ci xàq yi ñu ko amel la bokk na ci xàq it bañ koo lor ci dara maanaam bañ a dagg ab cër ci moom wala ñuy bënn ab cër ci moom ndax nit ki buy dund war ma jëm am bu faatoo war ma ju toll noonu la am salaasam ne doon wax ne damm yaxub nit ca ba muy bu faatoo mook damm ko ca ba muy dund ñooyam moo tax kon sañee suta dagg ci moom dara loolu nag maslaxa da ko war a mooy tam lu may li jutee étude su nga xam ne maanaam ngir xool ba xam lu waral nangam nga xam-xam dañ ciy génne waaye loolu xëy na maslax boobu dootu ay waaye bu lu mel noonu nag dagg aw yaramam wala ñu di ko xotti wala ñu di ci benn fenn loolu bokk na ci li nga xam ne ay xàq luñ ko amel yoo xam ne wari su ko def bokk na ci yi gën a jàmp nag mooy daal di fay ay borom xàqam la bor yi nga xam ne da koo amee ñu gëstu ko ba xam ko duñ ko gën a gaaw fay moo ci gën ndax bor ak bàkkaar dafay tënk borom ay xadis rot na ci bari nit ki ba amee bor dañuy acc maanaam ak ruuxam du mën a àgg kon ca réew ñu texe ña wala bàkkaar ba kero ñu fay ay borom ruuxam doon mën a àgg ca lii yéen mooy fan fa la ruux yi ñu tax yi nekk ba amee bàkkaar it ñu jégalul ko yàlla ba yàlla jégal ko ndax bu ci ne muy bor muy bàkkaar yu ci nekk dafay gàllankoor ruux ba du mën a àgg ci ruux yi ñu texe ña defee moo tax luñ gën a teel a fay la gën sax mooy bala ñu ko jullee ñu xam ay borom fay ko loolu ci xàq yi la yiñ ko ameel ci la bokk ak wéyal ay ndénkaaneem lépp lu mu dénkaane woon ñu war a def gannaaw te loolu du bàkkaar du ak mooy yàlla loolu dañ ko war a wéyal lu mel ni lu mu sarxe woon ci àllam ne nañ ma joxel diw nangam wala yu mel noonu loo xam ne ëppul sulus ba loolu dañ ko war a wéyal ni ko noon sang ko it ca na ko lislaam jàngale sang ko ni ko ci war lislaam jàngale loolu tam ci ay xàqam la bokk loolu nag ci alalam moom lañ koy defee su fekkee am na alal jëm bàyyi ci lañ koy wutal càngaay ci lañuy fay ña koy sang ak la jëm ci waajtaayam lépp daal ci alal jëm bàyyi ci lañ koy def
ba ñu ëpp sulus wala ci des nag mooy la ñu miraas kon loolu mooy waajal ko ci nañ ko war a waajal ci càngaay la ak ñetti càngaay yi nga ko war a sàng ndax moom la ñu sàngoon Yonent sallallahu alayhi wasallam te it am njàngaleem la loola ci xàq yi ñu ko ameel la bokk ba tey bokk na ci xàq yi ñu ameel ki faatu mooy jullee ko ca na ko lislaam jàngale mooy lu ñëpp xam la jullee gi it lu ñu ko gën a mën a yaatal ci mbooloo teewe ko moo gën rawatina nag ñu baax ñi nga xam ne dañoo yaakaar ñoo ak mbaax ndax dañuy yaakaar bu mbooloom bare tey ñu baax yaakaar ci ak ràmm ci moom yoon saa sama ko wax dañ ci yaakaar ak ràmm waaye suñu borom tin ñooñee ci moom ba tax mu jéggal ko moo tax lu mbooloo mu gën a bari ndax xam nga léeg-léeg gimiñ la wala cat la kilifa gu mag bàyyi ñu làqatu buñ ko denc di ko denc guddeeg yëpp loolu du yërmandi ci moom lay yërmandi mooy lu mbooloo ma gën a bari rek moo gën ci moom ndax buñ ñëpp dajee ñaanal ko ndax julee ñaanal la dana am ñu seen gimiñ am bàkke ñoo xam bu ñaanal suñu nangu seen ñaan moo tax ko luñ ko gën a mën a yaatal ci mbooloo teewe ko rawatina ahlu salaax nit ñu baax ñi mooy la ci gën ba ca toppi bokk na ci xàq itam gunge ko ba ñu denc ko gunge ko ba ci fañ koy denc gunge ko ci xàq yi nga xam ne ñi dund dañ ko amel ci la bokk ak nag li ñu tudde laxd mooy denc ko nañ ci ko lislaam jàngale ñu war koo denc noona su jàllee nag la ci topp mooy di ko ñaanal ñaan ga day tàmbalee ci bañ ko dencee diiru jamono nag li fekk yaa ngi dund nag moom ñaan nga moom day doon xaq joxan ji wéy la ñu di ko ñaan ndax ñaan lañ ko deseel ci loo xam ne duñ ko defee lu koy fekk foofa la bokk na ci ay àqam itam mooy seereel ko ci lañ xam ci moom ci lu baax ay jikkoom yu baax ay jëfum yu baax ak rafetalam ak seen lañ xam ci lu baax ñu di ko seere te bañ a nag tudd lennam loo xam ne lu mel ne neen la maanaam jëf joo xam ne jëf ju rafetul la wala bàkkaar yu mu defoon loolu kenn du ko fàttali ko waaye lam baaxle la ñuy tudd di ko netti lool ci ay xàqam la bokk na ci àqam itam bañ koo jooy ni ñenn ñi def di pes seen bopp ak di dóor seen i dënn ak ay fu ma jëm ak yooyu saa sa newoon na maanaam des na mbugal aji faatu ci jooy yu koy dund borom xam def nañ ci ay jàngat wan ki nga xam ne da koo digle mbaa mu bëggoon ko lañ ci mbugal waaye su fekkee ko wax nag bëgg ko diglewu ko suñ ko jooyee moom xëy na ña koy jooy ci ñoom ñooy def lu xaraam waaye moom ma faatu na moom dara du ko ci fekk waaye da sax na yoon saa su wax ne def na mbugal aji faatu ci jooy kuy dund moo tax yooyu xeeti jooy ci tur ay rongoñ rek wàññiwul dara sotti ay rongoñ rek waaye nag mel naan fu ma jëm ak ay alko naag di dóor sa bopp ak di xale wu gis fa seeg yooyu donc léeg-léeg ak réewande lekk lay tekk kon loolu bañ ko fexe ba moytu ko di ko def no ba tey ci xàq yi ñu ko ameel ci la bokk na ci xàq it mooy lépp loo xam ne njabootam ñoo ko ameel mooy ña nga xam ne ñooy ay wóllëreem ñu jokk ko lu rege sa newoon na bokk na ci njëkk min abarril bir'i ay yasilil mar'u ahla wuddi abihi bokk na ci njëkk ak mbaax mooy nit ki di jokk ay wóllëre bàyyim gannaaw bàyyim faatoo kon jokkal ko ay wóllëreem ak mottali ko ay naaloon lu baax lum naaloon te àggut nga mottali ko loolu ci ay xàqam la bokk na ci xàqam itam bañ koo ŋàññi wala nga di ko saaga wala ngay wax lu ñaaw ci moom wala ngay gaaral ci moom ne mu de xam naa nit kuy texee dil saw déedéet ki faatu kenn suñ ci àddug daan ndax suñu borom rek moom ay jaamam te lañ cay àtte moo ko xam saa ay xadis yu bari war na jëm la tasubul amwaat bu leen saaga ñi nga xam ne dañoo faatu wala nga di leen waxal lu ñaaw soo xamee ci ñoom lu rafet waxal soo ko xamul nga noppi wala nga dee nettalil seeni jaloor yoo xam ne yu dul noonu la it yëpp bokk na ci ay seeni xàq mooy bañ
bañ ko def ba kay bañ wuññi seen mbóot yi itam secret boo xam ne dañ ko doon nëbbu waaw te yoo xam yow mi nga xam ne bi dund dafa wéet ak yow waxalab secret am boo ko siiwal gannaaw bu faatoo ndax ne wax naa léegi ne xàq ji mu am ci bi muy dund xàq jooju la am ci bi mu faatoo kon dañ ko war maal ko gannaaw bu faatoo ak buy dund yëpp ci xàq ji ko way dund yi amel ci la bokk ni ko noonu sàmmal ko njabootam gannaawam njaboot gan leen fa bàyyi ñu waroon jàng te jotu ko ñoo jàng taxaw leen bañ jàng ña ca yaragun nga taxawul ko gannaaw fexe bañ yar leen teg leen fa ñu war a jaar ba seen dund yéwén loolu ba tey xàq bokk na ci xàq yi nga xam ne ñi bàyyi gannaaw dañ ko ko amel gannaawam yëpp kon ay xàq la yoo xam ne kii dund da ko amel ki faatu kon ni ko noonu saxal koo ñaanal nag waxtu nekk junj naa ko léegi saxal koo ñaanal ndax ñaan gi moom daa war diiru dund te ñaan képp la ab jullit deseel lu mën a defal moroom jullit na gannaaw bu faatoo bañ denc ko fa noppi te ñaan it da koy amal njariñ moom mi ngi koy ñaanal amal la njariñ yow mi ko koy ñaanal iti du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur la si wax ne na ñaan dafay jariñ ki faatu ne ci bàmmeel dafay jariñ itam kuy dund dafay amal njariñ lool it ki ñaan gi bokk na ci saa de mooy ci seen xaq mooy de nemmi ko ci léeg-léeg nga dem siyaare ji leen sa neen de siyaare bàmmeel ndax dana dolli ak waar soo dugg ci armeel nga nuyoo bi ci lislaam jàngale asalaamaaleykum dee xewul mu'minin wa inna insha Allah bikum laaxiqun tak ci la ci topp ci ay ñaan nuyu leen ndax saa bu leen nuyoo dañ lay fay ab nuyoo te ñoom ñu ngi ca dëgg kan ca dëgg nag su la fayee ab nuyoo ñaanal la ba itam dangay ñaan nga day nangu kon bu leen waaleykum salaam mooy ñaan na la jàmm jooju ma la ñaanal de moo tax dañ daa wax ne kuy bëgg a gudd fan nay jariñ ñi dund tey ñaanal ñi faatu soo dee jariñ ñi dund dañ lay ñaan nga yàgg fi ngir njariñ la bañ a dagg xanaa boo faatu njariñ daggoon leen ñaan nga yàgg fi ngir njariñ la bañ a dagg ñe faatu yi nga dee ñaan dañ leen ñaan nga yàgg fi ngir ñaan nga leen ñaan bañ a dagg ñoom it su ñaari ñaan yi daje na kon faaw da ngay gudd fan loolu ne kon ku bëgg gudd fan nay amal njariñ ñi dund tey ñaanal ñi faatu loolu nag saxal ko saa boo julli farata gu nekk bañ ko wutal bis ya baax na waxtu baax na waaye nag def ko ci diggante itam mooy saa boo sëlmali julli farata gu mu mën a doon rek lu mu gàtt na nga ñaanal say waajur fekkee jiit nañ teg ci itam jullit yëpp bi sëñ bu soob wàccee ab liggéey ca Jolof sëñ Aliou Guèye moo ko nettali baax ne sëñ bi dafa woo taalibe ne leen sëñ bu soob dañoo wax ne dafay bàyyi ko mu bëgg caa dem waaye na ngeen ko ñaanal ni ngeen ko ñaanale mooy na kenn ku nekk jàng Fatiha ayatul kursi yi Lixlaas Faalaxi Naas lu ci ne benn yoon yéena ko yow taf ci sa loxo daal koy teg ci kaw suuf si neen tegg sa loxo moo tee nga mën a waat ne ma nga àjjana ndax ne képp ku koy defal waajuram itam dana ci am ñeenti ngërëm na ci am ngërëmal yàlla ngërëmal yonent bi ak ngërëmi ñaari waajuram kon di def saa boo julli farata nga defal ko say waajur defal ko itam mboolem julli ñi jiitu te loolu gàtt la Faatiha ayatul kursi Lixlaas Faalaxi Naas lu ci ne benn yoon loolu gàtt lu du yàggal kenn du tàddeel kenn saa bu julli mu gàtt nga def ko kon ñaan jëfewut
lu yomb la te ñaan gi ngay ñaanal nag mu dee leen njariñ ëllëg dalay fekk dalay fekk dalay amal njariñ itam boo demee ci bàmmeel ndax bëgg nga itam soofaar ñu di la ñaanal ñu defaat di la ñaanal xàq yooyu itam da caa bokk miiraas ko nag mooy biñ génne ci alal ji ay borom fay ko génne ci waajtaay yi ñu ko war a waajal ko ca ak nag asaka joxan da ko naalu waru ko génne te jotu ko génne ñu génne ko ca dañ ko ca war a génne ak su fekkee dafa am lu mu tayle woon mooy jotuk tayle ñu dem delloo lam leboon ngir jël tayle googee su yooyu jàllee nag la ci tawtu mooy miiras alalam miiras googu ci xàqam la bokk mooy na ko lislaam jàngale ci alxuraan ndax suñu borom dafa gis moo séddee bopp miiras dénk ko malaaka mu jege dénk ko yonte bu xeej ji waaye moom ci boppam moo jagal boppam séddale miiras wax na ko faatu na am lii su fekkee nekkee na am lii su fekkee nekkee nañ xañ kii nang sédd ko lépp na mu war a tëddee ba mu àgg kon feex ba tëralee ko noonu itam ba tey bokk na ci li nga xam ne itam ba tey xàq la yu ko ñi faatu ameel bokk na ci xàq itam àlla jooj ñu ci doon ñu bañ ko dugal ci loo xam ne ak mooy yàlla la ndax ki fàggu alal buñ ko jëmalee fu ci mooy yàlla da cay am lu mu koy wàññi waaw suñ ko sànkee ci ak mooy yàlla ci bàkkaar day am wàllum ca bàkkaar ndax moom moo ko fàggoon kon ka ca doon ci àlla ja fexe ba fa mu koy dugal doon fu neex yàlla loolu bokk na ci li nga xam ne ay xàq la yoo xam ne ñiy dund dañ ko ameel yooyu yëpp kon yu mat a bàyyi xel la mooy di leen fàttali ko waxtu nekk mooy bañ leen a fàtte te yëg ne ala kulli xaal lu mu yàgg da nga leen di fekk talal mooy tax mooy la may sax ngay dem di leen siyaare bu dee say waajur moom la gën mooy ajjuma ju nekk nga dem siyaare ji leen saa su neen képp koo xam ne am nga saxal nga siyaare sa waajur ajjuma matal nga xàq sa digganteeg moom la ci topp mooy koo xam ne nag danga ko ameloon xàqatam faatu mooy danga ko tooñoon xam nga bu ñu jàngale sartitu dañ ci boole raddul mazalimi mooy dellooy tooñaa ki nga xam danga koo tooñoon ci ab ndax ñaari tooñ ci der wala tooñ ci alal su fekkee danga ko tooñoon ci siif alalam wala nga sàcc ko wala nga nax ko danga war dem delloo ko gannaaw bi nga tuubee der waaj mën ko bañ a leer sax nam dem waaye nga delloo ko rek bu fekkee danga koo tooñ ci ab deram mooy danga koo jëwoon wala nga saago ko wala nga xas ko wala nga jëw ko nga dem jéggalu ko yàlla mooy mën ngaa bañ a wax loo ko def waaye baal ma àq rek mu baal la mu dugg ci biir soo neexee nag wax ko su fekkee jàpp nga du jur fitna waaye boo ci ragalee loolu itam moom boo ko ne baal ma xàq ba baal rek loolu mooy buy dund soo faatoo nag te fekk muy àq ju aju ci alal dañoo wax ne ña koy donn nga koy delloo su fekkee ne xamoo ay mbokkam xamoo kenn koy doon wala xamutoo ci moom dara wala boo nga mujjee gis xamoo ci moom dara benn amul dara loo xam ci moom kon danga koy saraxel alal ja yéena ko yol ba soo ko defee jot na ca moom fu mën a nekk su fekkee danga ko tooñ ci ab dar nag tam faatu nag boobaa nag Sëñ Tuubaa lam ci wax mooy ba yeboo nag góorgóorlu baril say jëf ndax ëllëg koo ameel xàq ci say jëf la ñuy jël fay ko te bu fekkente ne tooñee bari na nag say jëf bariwut ëllëg buñ ko fayee nga ñàkk kon da nga fexe ba jëf lu baree ba ñu fayee say àq it nga dese dara loo mën a jàpp ak nag di ko ñaanal moom ci boppam di ko ñaanal soo ko ñaanal suñu boon nangu ñaan nga loola mën nay dem di dem ba far fay say bor waaw mooy de baril say jëf waaye di ko ñaanal ndax ñaan nga su fekkee suñu boon da koy nangu di ko def ci téere jëfam mën a dem ba mujj na la nga ko ñaanal far wuutu àq jang ko ameeloon bu fekkente ne moom moo la ameel xaq itam nga jéggal ko ba tey loolu ci àq yi nga ko ameel bokk mooy bu fekkee dana ameel xaq ba faatu nga baal ko xaq jéggal ko moo bañ a doon ëllëg loo fitna joo koy teg ndax boo ko jéggalu rek ëllëg faaw ala kulli xaal foofu moom jéggal amu fa waaw dund moom jéggal fii la am waaye boo xasee faat moom dund jéggal amutul foofu moom ndax kenn ku nekk la nga am du doy da ngay bëgg loo ca dolli moo tax ko la amel xàq faaw da nga koy topp xàq ja mu fay la ko moo tax kon jéggalante xàq bi nga xam ne bu ñuy def ci jamono yu dund la
loolu dafa war. saa si mi ngi jàngale ba tey ne bokk na ci xàq yi mooy bañ a joggi ci bàmmeelam gannaaw bu faatoo di joggi ci bàmmeelam ndax loolu lu koy lor la bokk da koy lor. kon boo dem ci amee loo mën a moytu ci joggi ci bàmmeel yi nga di ko moytu. moo tax sax bu dee xam nga yu mujj mu sàkk ni ay yoon yoo xam ne ci la ñi mën a jaar nga xam ne mën ngaa bañ a joggi ci benn bàmmeel. su fekkee day foo xam ne nag moom luñ mënta moytu la nag boobaa day mel loo mënta moytu luñ mënta moy lu ne maa luñ mënta moytu lu ne loola yàlla du ca topp kenn xaq. kon yii daal bokk na ci li may wax léegi nii ku ñuy wax Bachir ibn Xasaas yi da ko nettali dañoo masa ne ci armeel yi nee na man may dox ci ma ànd ak Yunus sallam am benn waay buy dox ci kaw bàmmeel yi ak ñaari dàllam saas ne ko yaa saaxiba sibti tey ni ilqi sibti tey ka yaa borom dàll yi dox ci kaw ma sànni sa dàll yi bu geesoo xool gis ne Yunus mu daal di sumi ñaari dàll daal di koy sànni. kon ci lañ xam ne kon di ko kon di sol see daal di jaar ci kaw bàmmeel ñi faatu kon loolu bokk ci li nga xam ne lu ñuy moytu la. ni ko noonu itam nañu xam ne faatu du soppi mbaaxu aji baax waaye itam du soppi itam kàccoor ko kàccoore maanaam ko ne la nga faatuwaale loolu nga yóbbaale. du rekki wilaaya ceeb julit du rekki ak noono ceeb yëfar itam. su fekkee nit ki dafa nekkoon dafa ni yàlla muy wali yoom ci àdduna wilaaya googu dafay sax ca barsaq ak ca yomal xiyam. ku nekkoon noonu yàlla ci àdduna it ba tey noonoo ko du wàññi yàlla dara waaye noonoom nga dafay des ak moom ca barsaq ak yomal xiyamati. te kenn ko def na ko xisaab kemtulaayal xaalam rek kenn ko nekk sa tolluwaay ci la yàlla xisaabi. inna laa yazlimu naasa shay'a walakinna anfusahum yazlimun sunu doon neen du yàlla neen du tooñ kenn waaye nit ñi ñoo tooñ seen bopp. kon ëllëg noo sunu doon doxee si diggante ak moom rek xamal jàppal ne yow la waaye du yàlla mu tooñ kenn. te yàlla it àddina ak àllaaxira ñoo yem ci moom. amul teqale maanaam ràññeewut àddina ak àllaaxira ndax yàlla lépp dafa teewandoo ci moom. li ci nekk mooy sunu borom mooy àddina mooy yàlla la àllaaxira mooy yàlla la. doomu aadama mooy tuxu nag jóge ca marxala wax dafa am àttee boppam dem ci beneen marxala ba am àttee boppam te ñaari àttee bokkuñu ni mu leere ci alxuraan leere sunu si Yonent sallam waaye su moo dafa àdduna nag mu nekk examen maanaam examen la ci ay jaamam mu def àllaaxira mu nekk xéewal ci ay awliyaawam ñi nga xam ne dañoo am réussite ci examen boobu ëllëg lay sak maanaam résultat bu mooy xéwlu yàlla muy aljanna. ki nga xam ne itam dafa daanu ci examen boobu mbugal lay doon ci moom ëllëg. wa kazaalika awhaynaa ilayka qur'aanan arabiyyan litunzira ummal quraa wa man hawlahaa wa tunzira yawmal jam'i laa rayba fiihi fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. kon ñu xam ne kon kenn ku nekk rek ñaari kër yooye la yàlla am kenn ku nekk am nga ci ab cër ki rafetal ëllëg këru xéewal gi sa fariqun fil janna ñeneen ñaawal nag wa fariqun fis sa'ir. muy tey nag ngëneel yàlla du dog mukk ci ab jullit gannaaw bu faatoo waaye da koy sàmmal teraangaam moom mi faatu sunu da koy sàmmal teraangaam sàmmal ko itam wàccuwaayam fa moom yàlla subhaanahu wa taala waaye itam def ay xéewalam mu nekk luy tegaloo ba keroo sunu borom di dekkal jàmm ñu ëllëg. boo xoolee ca sootu Kahfi sunu borom di nettali ñaari xale yoo xam ne seen baaxoog baay tax na sunu borom sàmm leen wa mal jëlaali fakkaan li xulaamin yatiimayni
nga xam ne sunu borom da leen sàmmal seen alal jooju ñaari jirim yoo xam ne seen baay dafa baaxoon lool dencal leen alal ca suufu miir ba waaye sunu borom sàmmal leen ko bañ doon mag ba am seen kàttan mën a génne loole nag loolu yërmande sunu borom la te mooy la Xaadir doon nettali Muusaa ba nga xam ne ànd nañ ba ca mujj ko waaw kon loolu day wax ne kon sunu borom kon nit ki bu faatu te baax rek sunu borom da koy sàmmal léppam gannaawam ndax ñooñu nag sunu borom ñaata yoon ci alxuraan lay yëkkati tànneef fi jaamam yu baax yi ci ay yonent ci ay siddiqun ay sooda ay saalixun ñaata leen tagg itam ak di leen bàkk ñaata itam lay tudd tedd ngay seen daraja fa moom subhanahu wa taala ak seen ngëneel seen màggu ngëneel ndax ñoom ñooy ay nuñ ko waxeeti ay xejjam ci ay jaamam tam ñu la ñu tuddee ar-rafiqul a'la ci këru tiraangam ci képp ku ko gëm nag taragal ko su ma nee képp ko topp yàlla topp yonent bi ñooy ñi nga xam ne seen bon defal leen xéewal wax ma yonent lañ wala ñu dëggal lañ wala ñu shahid lañu wala ñu baax lañu ne amul nag lu gën a tedd nag àndandoo yu mel noonu te lu nga nee suñu bon loo xam ne moo ko defal ko sopp kon nag nañu xam ne kon ki gën ci nit ñi daal mooy ki dajeek yàlla ñàkk ko set wicc ci dereti jullit ñi set wicc ci deri jullit ñi set wicc itam ci àll jullit ñi mën a taqoo ci mën a tooñoo kenn ci tuur deretam tooñoo benn jullit ci yàq ab deram tooñoo benn jullit ci yàq alalam kooku day mel ne xisaab na boppam laata muy dajeek boromam su ko defee nag te itam waajal na àllaaxiram ci àddunaam itam kon nag loolu bokk na li nga xam ne bokk na ci li nga xam ne mën naa bàyyi xel bu baax a baax kon daal ñi faat daal li suñu xàq ci ñoom daal mooy suturaal leen tudd seen rafet sàkku leen yërmande waaye bokk ci bëgg leen nag mooy di leen ñaawal ci li ma waxoon léegi mooy di leen filmeek te loolu lu xew la ne filmeek di leen photo loolu ak di wuññi seeni awra loolu xotti seen warma la ak xotti seen mën a yàq seen xusuusiya la te loolu nag tooñ ko la jalgati xàqam la kon daal lii seen xàq ci nit ñi daal mooy suturaal leen tudd seen rafet sàkku leen yërmande te bañ leen a ñaawal lislaam dafa waral ci jullit ñi ñu sàmm deri jullit ñi moo xam dañuy dund moo xam gannaaw buñ faatoo la ni ko noonu moo xam muy ci wax muy ci jëf nag moytu itam di leen saaga wala di leen ŋàññi moo xam ci wax la moo xam ci jëf la sallallahu alayhi wa sallam kullu muslimin ala muslimin haram damuhu wa maaluhu wa irduhu ak li wax laa tasubbul amwaat fa innahum xad afdaw ila ma xaddamu ba leen saaga ña faatu ndax ñoom kat àgg nañ ca lañ jiitoon ba noppi daje nañu ak moom ndax ñoom dañoo àgg ca lañ doon jëf te seen xisaab ci yàlla la nekk seen lor itam loolu leen itam day lor ñuy dund kon nag sun bon dafa digle ñu bëgg julit yi bëgg julit moo xam buy dund la moo xam bam faatoo la rafetal sa njott itam ci ñoom ak nag di jàpp rafetu génn waay ci ñoom mooy rek ndax cosaanu julit bu nekk maanaam julit bu nekk seen cosaan mooy maandu mooy jub képp koo xam ne kóllëreem dëgg na ci am yaqin maanaam ci faatu su boobaa nag du dañ di nekk ci yaqin comme niñ ko xamee kon rafetal njort ci ñëpp rek te ñaanal leen kon ñu ngi ñaan rek sun boom dolli yërmande mboolem ñi faatu ñëpp rek te doon ay julit ma fàttaliwaale fi ñaan gi si duwaa joxoon soxna Fatja ne ko guddi gàjjuma gu nekk nga koy def ni tey nga jàng da ngay julli ci Yonent bi saaslam jàng Fatiha jàng Lixlaas ñeent fukki yoon julliwaat ci Yonent bi saaslam daal wax ne
yéene naa yool bi ñi faatu ñëpp te doon ay julit yéene yool bi te yéene ko tam ñiy dund te doon ab julit tey doon ay julit yéene ko tam ñay naru juddu ëllëg tey doon ay julit mu ne day mel ne ëllëg day suñu bon dalee mbaa yàlla day wax ne kii kat moom daa farlu woon àdduna ba dadaay yóbbante ña jiitu di jox ñim nekkal di batale ña ñëwagut moo tax kon suñu bon du ko topp dara loolu suñu bon suñu ba soxna fa jële ko digaloon kon mooy lu am solo di ko def guddi àjjuma gu nekk waaw da ngay julli ci Yonent bi sallam jàng Fatiha jàng ñeent fukki Lixlaas julliwaat ci Yonent bi sallam ay yéene ko ñi jiitoog ñi dund ak ña nar a juddu te nar doon ay jullit ëllëg incha allah. moo teema yog dénkaane waat fàttali waat te soññe waat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana dig bi jege nam